Je suis un homme.
tay moy premier adjoint au maire dañ koy sante diko gëreum jambar na liggéey ci dëkk Moussa Abdoulaye Diop ku ne xam nga ka ndaw la waye ci développement rek la yëw suma parent ci lolu dem nak ci jigen ni ay jambar ngeen waye nak dana am ñoo ci fidé ndax bo ñëw ma ngi leen di sante di leen gëreum mënuma leen fay ma ngi sante ñepp di leen gëreum wa salaam lolu la amon lu may wax bo lan di leen ñaan nak aujourd'hui 30 ñu def tout ba gagner 100% mënu ne mais nak ma defal 95% ñu jox ko honorable député jox ko suñu maire Omar Sow ñu defal ko ki nga xamné moy président de la république bu suma ñu mëne yëkëti suñu loxo nak